candidature Ousmane Sonko daal instant bii nag amul benn sénégalais boo xam si nag tegoo si bët di ko bàyyi xel ndax xam ngeen ne bu baax a baax na yéen ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy topp bu rek ne Ousmane Sonko daal du doon candidat loolu rek li ngay wax rek lu la neex ndax Ousmane Sonko tey jii rek la gën a doon li nga xam moom moo di candidat pour élection présidentielle yi 2024 ndax xam ngeen ne bu baax a baax moom mii di Ousmane Sonko daal bàyyiwul dara tey jii rek dina gën a dëggal boppam ci fa nga xam moom moo di conseil constitutionnel pour rek mën a am victoire ci kaw ki nga xam si nag moom moo di Macky Sall ginnaaw moom lu nekk rek moom koy galgal pour rek ba du doon li nga xam si moom moo di candidat moom mi nga xam si nag moom moo di kii nii di Macky Sall Ousmane Sonko candidat la